وإني محب خادم الباب شاعر وأرجو التفاتا لا أذل وأكلح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñi fas yéene def suñu ñeen fukk ak benneelu dars ci ruuxul adab. abal faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: laa tadurran musliman walaw zahar durrun ala yadayhi da'ban faghfir. Do not harm a Muslim, even if the intention to harm you manifests itself in him. Always try to forgive your offenders. N'infligez pas un mal à un musulman, même si l'intention de vous nuire se manifeste chez lui. Essayez toujours de pardonner vos offenseurs. mbokk yi, Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne: laa tadurran rik bu lor mukk musliman jullit, walaw zahar donte feeñ na durrun loraange ala yadayhi ci ay loxoom, dëbën ci lu sax, faghfir na ngay jégale. mbokk yi, saaxibul faydati ibrahimiya Barham ibn Abdullah mu ne: yow taalibe tijaan bi, na nga fexe ba bul lor mukk jullit bu manti doon, donte nekk sax ni gis nga ni kii kat moom li mu nar mooy lor la, bàyyi mu ne na nga sax di ko jéggal. ba tey itam Mawlana Cheikh al Islam wax ñu ne yàlla dafa wax ci Alxuraan: innamal mu'minuuna ixwatun faslixu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. aaya bi mu ne yéen jullit yi kat na ngeen xam ni ay mbokk ngeen, ay frère ngeen, kon nag na ngeen rafetal seen diggante, waaye itam ngeen mboole ci ragal yàlla, bu ko defee rek yàlla daal di wàcce yërmandeem seen kaw. ba tey itam Mawlana Cheikh al Islam wax ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne: laa darara wala diraara. mu ne diine lislaam bi kat amul lore waaye itam amul lorante, kon diine bii diine jàmm la. ba tey itam Mawlana Cheikh al Islam ñi gis fu mu bind ni: wa kafaani taaha xibban lastu adri man xalaani. bàyyi mu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doy na mu doon ki nga xamante ne man bàyyi moom laa bëgg, donc xàmmeewuma ki nga xamante ne daf ma bañ. ba tey itam day tekki ne képp ku ma bañ ak loo ma mënti def man du ma fayante ak yow. waaye itam Oustaz Barham nettali nañu ne mu ne moom ki ko nettali mooy Serigne Marle. mu ne dafa amoon benn waay boo xamante ne dafa nekkoon Kaolack sonal Mawlana Cheikh al Islam lool sax ba taalibe yépp xam ko. benn jour ñu toog bàyyi di jàngale rek am ku ñëw ne ko diw moomu kat gaañu na. ñu ne bàyyi daal ne alhamdulillah. ñépp ni teg ba ci kanam bàyyi daal ne du ngeen ma laaj lan moo tax ma wax alhamdulillah. ñu ne mu am kenn ku ko ne loolu kay yaakaar nañ ni jar ca laaj, parce que ab noon bu dee moom loolu sant yàlla. bàyyi na ko mukk, loolu taxul ma ne alhamdulillah. li tax ma sant yàlla mooy bañ ma ko tàggee dama xool sama biir xol ma gis ni amul dara lu ma ko jàppal, te itam kontaanuma benn yoon ci génn bu mu génn àdduna.
ma xam ni kon sama xol dara nekku fi ci loo xamante ne lu ñaaw la jëm ci waajooj lu dul sant yàlla. loolu moo waral ma sant yàlla. kon mbokk yi yaakaar nañ ni Mawlana Cheikh al Islam mi ngi won ni jullit ak moroomam jullit jàmm rek moo fa xaj. ñi leen di wax ni lii moo nekkoon dars bu ñu waroon jël tey di leen sant leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf.